jigéen ñu boyal nanu nga bay bandinde nam jigéen ñu boyal nanu bay bandinde rama maam jaara jigéen ñu boyal nanu bay bandinde su waxee loolu na ngeen di jug màggal maam jaara ca kaw lépp moom ak ku jug màggal maam jaara yàlla na nga ñëwaat déwén borom Porokhane Mariama jël naa ndar boyal naanu bay bandinde jigéen ñu boyal si mu taxaane na sa liggéey bi nangu na boyal naanu jaara mama jaara bandinde jigéen ñu boyal si mu taxaane na sa liggéey bi nangu na boyal naanu jaara mama jaara jigéen ñu boyal si mu taxaane na sunu liggéey bi nangu na boyal naanu jaara mama jaara mag jigéen ñu boyal si mu taxaane na sunu liggéey bi nangu na boyal naanu jaara mag jigéen ñu boyal lay la la lay la la lay la la jaara ma soxna si jigéen ñu boyal ma yow itam ga bay bandinde boyal na noo bay bandinde sa bali jaara maam jaara maam jaara am jaara maam jaara faral sa mama yama jaara rëy karama maam jaara maam jaara amoo morom la am morom yaa ko waral sa doom rëy karama bali jaara fa maam jaara jërëjëf maam jaara abaqama maam jaara faral Mariama jaara sub xiyama maam jaara maqama yaa ko waral keroog qiyaama sabali jaara fa maam jërëjëf maam jaara am tey ay jërëjëf maam jaara faral sa doom yow sa teen bi ren benno jaara maam jaara tey ay junni yu bare bare yaa ko waral sa doom jummal jinne sabali jaara fa maam jërëjëf maam jaara am hidaaya maam jaara faral sa doom belaya maam jaara fa am hidaaya yaa ko waral sa doom ilaaya sabali jaara fa maam jaara yàlla nga gudd fan te wér harful yàlla nga gudd fan te wér yow sa teen bi ren benno jaara maam jaara harful jiime jiime na si yakal nga Tamu doy. géej Tamu doy. yakal nga Tamu doy. jeere la ilaha illallah fujoore yakal nga waa géej am jaara yakal nga waa jeere buggi jël maam jaara ba du joore masi bay kon ka bay la ilaha bawa no gabay pendinde yadindandi yadindande royal na no masjid kallela ak la ilaha illallah doxna jaara xuna ara la ilaha illallah la ilaha illallah kallela jigéen ñi bu sabal bu sabale xuna ara yàlla ak yàlla
Seex Muntaxam sëñ Basiru yàlla fi yàgg nee na ku dem ma dem ku demul ma dem loo yërmande Basiru yaa fi gën maam Mbakke dundal te wér Seex Muntaxam sëñ Basiru yaa jubboog sa maam la ko ñaan mu may la ko baloo yërmande Basiru sa baay yaa fi gën maam yaay borom Tuuba ridan wa rahmatan min allahi al-badihi xayru min ad-dunya wa ma fiha